am na ku ñuy wax maire Sen Sela waaw nga xam ne gullu rek xam ngeen ko waaw mooy ki nga xam ne du góor du jigéen waaw bay na góor wa jigéen la nekk waaw kooku laay waxal day wër fépp naan Kaolack suma chef la Kaolack maa ko moom damay laaj waa Kaolack kan moo moom Kaolack Kaolack kan moo ko moom mii mi amul Kaolack tus loolooy dëgg day nax nag ma siicu da koy nax xam nga wolof bu la waxee siicu mooy bu ñuy commencé dóor yar bi benn yar da ngay siicu waaye bu tëë dakk nooy def kon ci ma siicu ci ma yuuxu lay mujj ma siicu dana mujj tudd ma yuuxu parce que fi ñuy dóor bu yàggee dal rek ci ma yuuxu la jëm parce que nag wax dëgg fa yàlla li mu sumb dañuy wax naan del sombi loo mën a naan waaye président Ousmane Sonko ca xel ma ca njub ga ca parcours ba ca fit wa nga ne hee yaay da nga koy ridiculiser da nga koy supprimer remplacer ko te muy dund di la xool loolu ki gën a ñàkk xel ci àddina buñ ko waxoon waru koo gëm te moom loolu la sumb moo tax tey mu dem ca stade ba ca Mbuur ñi koy waxal ne ko dañ koy defal sargal jomaay ma ne déedéet loolu mooy galgal jomaay defal ko nag sax ree sax dalay jàpp bu ngeen gisee podium ba bañ defoon le 8 rek podium bu mel noonu lañ defaat daal di ko koy lalal tapis bu rouge mu bindub discours nag bindub discours Abass Fall rek tey gis naa mu koy junj naan na ngeen déglu discours bi tey parce que ñun bu bindee discours sax dañ koy xam bindub discours pour attaquer Abass Fall attaquer leader Pastef yi ne leen maa defar Pastef confirmer ko yooyu la naroon a wax si waaye nag bindub discours yomb na Sonko lu xanaa xamoo sax li Sonko soloon ci wala wit ji lu bees loolu la naroon a sol waaye Sonko lu ak a yomb bindub discours ak a yomb waaye ami patriote moo jafe man ngaa patriote lu entre 15 heures 16 heures di ñàngal di xeeti suñu mitin bi mais boo demee ba mu commencé timis daga naan damay dekkali reer ñi naan sama bitig laay tëji ñi naan damay nangam bu waaj yi ñëw du fa fekk kenn sa waay daa jóg bay ñëw ñu ne ko noo fii kenn nekkatu fi tuuti nit a fi newoon te ñenn ñaa ngay dem di yekki seeni reer ñii nee nañ seen bàyyi leen woo baye boo far ba ko bu dee patriote yi nag buy gën a tàng la ñuy gën a ñëw buy gën a lëndëm ñuy gën a taxaw mësuma gis Ousmane Sonko di wax naan déglu leen ma wala ñuy sëqat sama gaay kenn du Ousmane Sonko waaye nag kenn du patriote yi de billaay walaay bu la yàlla yabalee bu la yàlla santee dara nga nekk misi mu am lu mu lay defloo mënul absenté mu boole laak ay njàccaar ay jàmbaar yoo xam ne dañ naan la dan tax la topp sa ginnaaw loolu mooy li ma leen doon wax di leen wax nag ngeen gën a jàppante te gën a juboo xawma ñen ñoo war a nekk di mbiicoog mbaaloog xëccoo wala di tëddi nelaw waaye du Kaolack dafa am enjeu politique bu garaaw su ngeen gisee yëf yi daw na lu yàgg day dem ba nga tiim affaire bi war koo laal mu rëccaat ndax bu dee ci kulunaa yi daa am ay ngand yu fi nekk yor seen wëli si xaalis bu dee ci coalition sagaru nit ñi ñoom it Kaolack rek lañ teg seen bët parce que am na ñoo xam ne buñ gëñëwut Kaolack dañuy perte nag dootuñ mën a waxati ci Sénégal te kon nag danañ leen sàcc lépp ndax sàcc na 2 milliards ca 15 ba mu nekkoon dana ko andi Kaolack gi séddale leen ko ñi ci baax yaay nag ba dajeeg moom bu leen joxee lekk leen waaye na ngeen araamal dugg ci bureau de vote di wateel ku dul Sonko
loolu waa Kaolack gépp laa koy wax